Assalamualaikum sama famille nuyu naa leen ziar naa leen bu baax a baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm te damay bomb sama salle de bain bëgg ànd ak yéen daal di leen woon nu may defaree sama salle de bain nga xam ne tout le temps day set day civilisé te salle de bain tamit nag bokk na ci kër salle de bain bu set loolu dara fayu ko salle de bain bu mucc ayib loolu dara fayu ko nga dugg ci kër dugg ci salle de bain mu set wecc xeeñ lu neex nettoyage bi set karo yi di nes-nesi loolu tamit nag mashallah ci jeeg bu pare la bokk loolu daal ci jeeg ju pare pire boo duggee salle de bain donc dañ koy respecté booy dugg ci salle de bain di ko respecté lieu bu garaaw la nag lieu boo xam ne am na ñu bari sama saay dañ koy négliger mais góorgóorlu rek yàlla baax na dinaa leen jox yenn astuce yoo xam ne saa yoo duggee sa salle de bain di ko fekk ci anam bu baax boo amee gan mu dugg sa salle de bain dina ko fekk ci anam bu baax mashallah léegi seetu bi moom lay nettoyer damay jël la vitre lay jël daal di nettoyer seetu bi day set wecc mashallah la vitre boo ko defee 2 ou 3 fois day set wecc mashallah après dinaa ñëw ci beneen vidéo ma expliquer leen comme ça ku bëgg a décorer sa salle de bain nooy def lan ak lan ngay jënd pour nga mën a am bagage yi nekk ci salle de bain inshallah ndax sama xarit yu bari dañuy ñëw naan Habiba sa bagage yi rafet na yow noo def ba defaree sa salle de bain noo def ba décorer nii sa salle de bain rafet na mashallah fekk yow bagage yi am na existé nen mais ñu bari tamit dañuy xaw a tayal ci loolu léegi damay utiliser jàppale leen ma mu ne ko jàppale leen ma madaar lay jël daal di ko utiliser ci kii verre bi noonu duma ci def eau de javel waaw moom verre bi moom duma ci def eau de javel mais lu tax duma ci def eau de javel parce que eau de javel day lekk verre nii wala sa seetu nii nga jël même bu dee tuuti tache eau de javel kese la am sa tache eau de javel la am day lekk verre bi wala mu lekk kii waaw nu mu tudd seetu bi day mel ni lu commencé bënn ay bënn lay nekk ba doo xam lii la léegi-léeg mu nuroog tache fekk yow eau de javel bi moom moo nekk di lekk seetu bi comme nañ bàyyi xel bu baax ci astuce boobu ñu bañ a utiliser eau de javel booy bomb sa seetu nga bañ a laal eau de javel carrément na nga jël morceau bi na bala ngay commencer bomb jëlal morceau bi na commencer ci seetu bi na nga jël sa lave-vitre boo amul lave-vitre jëlal madaar kese boo ko jëlee nga def ci ndox mën nga bomb bu baax di day seetal seetu bi te après seetu bi du daf dara mais boo ci laalee eau de javel rek eau de javel bi da koy fur et à mesure ngay dem ak moom eau de javel bi day lekkaale seetu bi nga après ngay gis seetu bi mel ni lu am ay bënn fekk yow eau de javel bi la waaw nañ ci bàyyi xel mais ci lavabo bi ni dama ciy def eau de javel tuuti dama ci def lu bari dama ciy def tuuti ma daal di ko bomb ci lavabo bi noonu pour mu mën a set bu baax nga danga koy bombee eau de javel ak madaar bu la neexee tamit mën nga bañ a jël eau de javel ci instant bii nii man eau de javel bi duma ko def tout le temps chaque semaine benn yoon kese lay jël daal di ci def eau de javel mooy ci kii bi lavabo bi nii benn yoon kese ci biir semaine bi mais à part loolu madaar bi kese lay utiliser chaque jour bu ma paree li may def nettoyer sama kanam def sama skin care comme nu ko gaay yi xamee mashallah damay bombaat foofu wala nga broche wala lii damay bombaat foofu pour mu set wecc chaque jour ma jël sama morceau daal di bombaat lavabo bi nga xam ne lavabo bi saa yoo ñëwee day set boo ko utiliser pare nga jël morceau boobu fompaat ko bu baax mu gën a set après boo demaatee ñëw dangay fekkaat ba tey mu ngi set wecc mu ngi nes boobu astuce la boo xam ne dalay jàppale sa toilette tout le temps boo ñëwee doo fa fekk taas mais di nga fekk mu set di nga fekk muy nes yi mashallah loolu daf may neex ci salle de bain nga dugg rek fekk salle de bain bi set wecc waaw ci kër gu set la bokk mashallah léegi damay bomb lii lavabo bi dama koy bomb
tout ci côté yépp ci biir ak ci biti lépp lay bomb macha allah duma bàyyi benn côté ndax côté boo ci bàyyi ndax moom blanc la day am tache yu rosar yooyu waaw te man loolu laa ciy bañ waaw salle de bain dafa xaw a sensible ndax salle de bain ak waañ moom moo gën a naqaree yor ci kër man ci sama xalaat sama gis-gis salle de bain ak waañ surtout lavabo bi nga xam ne ñu bari bu ñuy jàpp ci lavabo bi lañuy jàppe ñu bari brosse bi tamit ci lavabo bi la booy defar tamit booy defar skincare moom xawma nan laa koy waxatee ci français jéggal leen ma skincare moom anglais la mais moom mooy moo boo xam ne mooy loo xam ne dangay defaree sa kanam sa face bi ni kii yooyu noonu yéen a ma gën a xam ay gommage waaw gommage yooyu genre yooyu maquillage ak yooyu lépp ci affaire bi mën na taas après loolu boo ko bàyyee noonu taas yooyu loolu mooy tax muy yàq sa lavabo léegi ci chaise bi laa nekk chaise bi aussi dama koy bomb bu baax comme li ma leen wax ci lavabo bi rek chaise bi tamit la même chose la saa yoo ñëwee nga am loo def ci chaise bi boo paree dangay jël morceau bi wala nga jël sa mouchoir nga bombaat côté yooyu yëpp boo defee boo génnee dangay bàyyi salle de bain bi mu ngi set ba doo fa bàyyi benn tache léegi bomb naa ko def naa ci brosse bi mais partie boobu dafa deñ sama téléphone moo tax kiiwuma ko mais broche chaise bi moom laa jël daal di ko bombe ba mu set wecc macha allah. léegi chaise bi aussi comme li ma doon wax rek boo paree rek mala boo duggsee jàpp wala nga sangu sa chaise xaw a takk ni mu xaw a kii savon bi wala ndox bu paree dangay jël sa morceau dangay am sa benn morceau boo xam ne yaa ngi ko def à part boo xam ne boobu pour sa chaise kese la léegi dangay jël loolu daal di fomp chaise bi ba mu set day setaat wecc mel ni léegi nga ko raxas bu ko defee yow dangay génn nekkaat en l'aise te saa yoo dugaatee sa biir kër sa biir salle de bain pardon dangay fekkaat salle de bain bi muy nes si macha allah waaw loolu ay astuce yoo xam ne la yooyu mën nga ko utiliser pour mën a am salle de bain bu set wecc te doo dugg ci biir salle de bain bi ba xalaat ne ba sa xel di xaw a tey wala ngay xaw a mer zaar yooyu dangay dugg nekk en l'aise macha allah surtout salle de bain yoo xam ne Dakar fii lu ci ëpp nit ñi ci biir salle de bain bi la ñuy jàppee donc fi nga war a jàppee foofu danga war a fonk danga war a kii ak fi ngay sangoo zaar yooyu léegi damay bomb karo yi ci kaw ak saas bi moom lay bomb nii ba mu set macha allah duma ko tayalee damay sawar bu baax nga xam ne bu ma paree moom damay kontaan waaw boobu astuce la léegi karo yi aussi tamit moom tamit mën nga ko toppatoo comme li ma kiyee lu ma leen expliquer ci chaise bi noonu rek moom tamit boo duggee sangu ba pare xam nga booy sangu affaire bi mën na laal côté yëpp mën na laal ci karo yi savon yi léegi-léeg dañuy am ay couleur zaar yooyu léegi yow boo paree bul tayal dangay jël kii soit nga jël potu ndox nga sotti ko ci mu dëñ carrément bala ngay génn soit nga jël nu mu tuddati soit nga jël morceau torchon wala nga jël sa mouchoir nga sotti ko ci moom tamit nga bomb ko affaire bi dëñ carrément bala ngay génn sa biir toilette fekkente ne yàkkamti woo waaw am na ñoo xam ne moom lu ñu yàkkamti bala ñuy génn dañuy defaraat seen toilette ba mu set ñu doog a génn nga xam ne boo dugaatee dangay gën a nekk en l'aise macha allah léegi karo yi nii dama koy boom nii ba mu set wécc ci kaw ba ci suuf duma ko tayal mu pare yàlla ndi lépp nag lépp di nuyu waa kër gi yépp di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen ñaan ngeen abonné ñi seetaan daanaka 95% kere bi ma xoolee sama analytique 90% yépp abonné wuñ ci sama chaîne bi te ñu ngi seetaan bu baax vidéo yi mais gaay abonné wuñ ñooñu yépp moom bu ñu abonné woon moom
waxatuñu 1000 abonné waaye leneen la ñuy wax macha allah dinañ ñaan ñoom ñëpp ñu abonné bu fekkente ne vidéo bi instant bii nii tollu nga fii te mu neex la aimé ma ko s'il te plaît nga aimé vidéo bi comme ça vidéo bi mën a dem bu baax mën a yéeg bu baax a baax baax lii nii macha allah xam naa dinañ ne waaye lii moom kii na mais yomb na mais yombul xam nga ngay def sa liggéey ba pare di ko filmer loolu yombul fekk mën nga ko def yow kese sax bañ ko filmer genre yooyu nga xam ne affaire bi du dina yomb ci yow mais nga koy filmer ba pare di ko couper di ko kii jël sa temps defaat beneen audio ndax instant bi mënoon naa fi wax de mais mënuma wax ci biir douche bi aussi ndax loolu islam daf ñu koy tere te tamit léegi-léeg mën naa wax fi tamit ba tey ma am yenn bruit ci ginnaaw loolu lépp laa ci sóoraale moo tax damay jëlaat sama beneen temps mu coupé ba pare jëlaat temps aussi defaat audio pour ngeen mën a comprendre li may def moo tax ma leen di ñaan yéen yëpp ngeen abonné léegi bomb naa kii karo yëpp kii naa yëpp léegi damay ñëw ranger waat samay bagage ba mu normal sama skincare lu ma doon wax samay shampoing demel la xam ngeen damay def traitement cheveux loolu moom dinaa ci ñëw bu baax moo tax man damay am shampoing am demela am masque am lépp gis ngeen sama shampoo baa ngi noonu sama demelan baa ngi noonu sama masque baa ngi nii mooy traitement bi ok na ba la ngeen di séenale boobu huile coco la boobu tamit pour sama karaw bi la huile coco la donc gis ngeen sama skincare yépp mat na léegi pare naa bomb naa lépp fii nii lay def samay serviette yu mag yii nii laa koy moo tax dama koy bombaat ba mu wow bu baax a baax a baax ma doog a tegaat samay serviette yu weex tàll yu set wecc macha allah loolu daal nee naa leen jéeg bu pare daal normalement boo duggee ci salle de bain waxuma di nga am ay bagage yu bari mais boo duggee normalement cuuraay war na la xeeñ kii war na la xeeñ aussi parfum chambre léegi maa ngi nii ranger waat naa lépp gis ngeen xanaa lii macha allah war na mën a rafet même bu rafetul tamit set na sama bagage yu sew sewaan yaa ngi nii affaire jeeg yéen ma gën a xam damay rus ñu bari mais foofu laa mën a yem waaye gis ngeen léegi lépp set na macha allah maa ngi leen di ñaan ngeen abonné encore une fois ngeen dimbali ma ci partage bi ngeen ñaanal ma aussi bu baax a baax nga xam ne dinaa mën a am temps bu baax mën a filmer mën a couper mën a dugal